mbokk internet yu IATV yéen a ngi teewlu jamono bu IATV nekk ni ma koy waxee rek ñi ngi ànd ak suñu correspondant foofule ca Mali war a waxtaan ak moom ci lenn ci situation yi nga xam ne moom moo xew fii ci réewum Sénégal Pape Cheikh Niang asalaamaaleykum Baye Cheikh. maaleykum salaam sëñ Fall ñoo lay ziare. maa ngi lay ziar di nuyu waa IATV yëpp. waa ñu ngi sant sëñ Tuubaa bu baax alhamdulilah. waaw. alhamdulilah. Pape Cheikh Niang ni ma la ko waxee yaa ngi foofu la ca Mali waaye yaa ngi suivre li nga xam ne moom moo nekk di xew fii ci réewum Sénégal jamono yi yëpp ñu ngi ci benn tournure boo xam ne situation politique bi am na ko li nga xam ne moom laa ci bëgg a jiital bëgg ci am sa xalaat mooy li nga xam ne moom moo kii di président Ousmane Sonko def li nga xam ne moom mooy grève de la faim doon ci jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéenu Pastef yi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi loolu weesoo am na ci ay jafe-jafe yoo xam ne fekk na ko ci ba waral ñuy wax ne mi ngi woon dans le coma ba dugg ba ñu yóbbu foofu nga xam ne moom mooy réanimation ban jàngat nga def ci li nga xam ne moom moo dal ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko jamono yi. waaw jërëjëf sëñ Fall maa ngi lay nuyu baax la ziar di ziar suñu mbokk internet yi ñuy seetaan ci IATV gépp di nuyu waa Sénégal bu baax a baax di nuyu aussi waa Mali sëñ Fall di rafetlu jotaay bi comme noonu nga ko waxee mooy président Ousmane Sonko ak man nga ni guddi yu lëndëm yi nga xam ne ci lañ nekk nii te loolu nag war naa ñor képp koo xam ne ab africain bi képp koo xam ne ab Sénégal rawat nag képp koo xam ne da ngaa gëm ni lii fi nekk baaxul dañ ko koy war a jëli indi fi lu bees loolu nag boo amee day am loo xam ne moo koy expliqué mooy Ousmane Sonko situation bii mu toll boo ko bëggee jàngat jàngat bu équilibre bu honnête maanaam da ngay xam ne ñu nekkatuñ ci wàllum kujjee ci wàllum politique waaye ci mbirum noonoo ak ci mbirum soxor ak ci mbirum loo xam ne kenn mënu ko expliquer li ci rek ndax te loolu lépp li ko waral mooy ñi nga xam ne tey jii nii ñoo yor nguur gi muy Macky Sall ak ñi muy àndal moo ñoom dañoo jàpp ni bu Ousmane Sonko ñëwee dinañ tasaadoo affaire yooyu gaa dañoo tiit xam nga ab bokkat ab ragal bu jeexoo bu mboq ma bu bëgg mboq ma dañ parce que day jàpp ni bu dañee bakkanam te lay des ñoom nag ay ragal la ndax mosuñoo jëlee Ousmane Sonko mosuñoo jàpp ni comme ñun ñoo jàpp ni Ousmane Sonko nit kese la waaye Macky Sall ak ñi mu àndal mosuñoo jàpp ni Ousmane Sonko nit ordinaire la comme ñun yéen a ngi teewlu IATV ñun dañoo jàpp ni ko extraordinaire la dañ ko jàppe koo xam ne yàlla da ko fee wàcce dañ ko maanaam jàppuñ ko dal nit jàppe duñ ko jàppe nit nag moo tax luñ am ci moom dañuy jàpp ne comme que am nañ ci kii nga xam ne moom jàpp nañ ko ci nit am nañ ci moom lu rëy lu diis lii ñu am ni moom duñ ko xoolee duñ ko kafe duñ ko caaxaan ne lépp lu mën dinañ ko def mais dama bëgg xam ne duñ ci am ndam duñ ko Ousmane Sonko boo yéene ko jàmm parce que ku ko yéene jàmm da nga am jàmm waaye ku ko yéene jàmm ba ngay faat doo am jàmm parce que mbirum yàlla la gis nga bëreeg yàlla muy jéem a bañ wala jéem a taxaw Ousmane Sonko dama doon déplacé par moom moo xam naa moo tax waaw continue nitu yàlla la gis nga mbirum yàlla nag képp ku ko songu bëri sa jënd mooy xalsaate ñaaw te loolu xam nga lan moo koy wane mooy lañ gis Macky Sall na xool ba mu demee jóg ngir gàllankoor Ousmane Sonko ba léegi ndax am na ci ndam mus ci am rek du ko ci am comme ko bëggee toroxal di ko koy rajee ci fi nekk di ko liggéey di ko daan dooleem yokk njabootam comme ko fay jógee toroxal ko dong la ci bëggoon def yàlla ñu ko yaa ngi bëgg toroxal koo xam ne bëgg na mu torox moo tax dama koy jël lan ko doon fay ko nii mu yóbbu ko def ko député ndax koy fay lu raw lañ ko doon fay ba mu nekkee impôt domaine te doo ci am pexe loolu benn la ci lu wara ni Macky Sall lépp bëgg ak lu yàlla bëgg bokkul élection 2019 ba mu jàllee mu jël troisième mu gis ni kii lii moo ko nar a daaneel moo nar a jeexal nguuram lu man def na ko ci kii li mu bëgg ko am te loolu da cee bokk mooy complot bu nga xam ne complot bu yàqu la
dama la ko complot bi ci loxo yi jaar yëpp ci ngay xamee ni Macky Sall li mu dëgg ci Ousmane Sonko du ko am ba keroog muy faat ñun te gëm yàlla gis nga Ousmane Sonko biñ ko tuddal complot bu fekkoon ne daa day ci ab docteur bu ragal boobu am daa yéene yàlla docteur boo xam ne xaalis la gëm muy Alfousseyni Gaye kon kenn waxatu ko ndax danaa Ousmane Sonko àgg na ci gone gi te joxoon nañ ko xaalis mu bañ kon yàlla ànd ak ñoom ba yàlla defee gone gi dugal nga di plainte ba mu demee gendarmerie bu fi fekkoon koo xam ne buñ ko tegalee xaalis mu jël ko wala buñ ko xalee mu daw yéen a ngi teewlu IATV Ousmane Sonko li mu koy sant li mu koy jiin ni moom moo ko def buñ ko leen ci comme mel noonu kon la Macky Sall bëggoon am na ko en 2021 bu yàgg-yàgg waaye yàlla sotti lu ko fi jaar fépp yàlla bañ fu mu mës a rëdd yàlla effacé loolu nag moo tax mosul dem ci yéeneen googee waaye yéeneen googee suñu borom du ko sottal ndax yàlla bu ko naroon a sottal ko ci 2021 te 2021 gis nga boobee bu anti woon buñ dee Ousmane Sonko tëj ko kon kenn dootu nekk di wax ay mbirum fichier ay mbirum parrainage ay mbirum candidat kon la mu bëggoon am na ko bu yàgg mais Baye Cheikh kon nag dama bëgg Macky Sall mu gën yàlla tax waaw xam naa du ñu guddal mais li nga xam ne am na démb muy ki nga xam ne moom mooy le préfet ki nga xam ne moom moo signé woon notification wu rajo wu Ousmane Sonko moom la ñu wax ne dafa wàcc liggéey démb muy le préfet Niang Serigne Niang ban jàngat nga mën a def ci kookale. waaw loolu mooy wane ni nguur yàlla moo ko moom nguur yàlla moo ko jox gis nga yàlla dafa wax ci alxuraan bu maandu bi yàlla mooy jox nguur ku ko neex mooy fokkati nguur ci ku ko neex gis nga Pape Serigne Niang moomee ba muy signé lettre rajo Ousmane Sonko ci fichier électoral yi ku ko ne woon élection yooyu ñu jëm doo ko fekke mu wedd ko ñàkkoon nan dana ko fekke moo tax mu doon def ay pexe ngir doomi jàmbur bañ a bokk waaye élection yooyu de tey xam na kan da waaye moom du ko fekk moom résultat bu moom bu Ousmane Sonko dee gañe du ko fekk moom bu Amadou Ba dee gañe du ko fekk waa ana la ko fi jaar tey jii ba mel moom doomu moo tey wéetoo bu roba ana la te loolu gis nga yàlla ba ñu wax Souleymane ne ko innaa ja'alnaa xaliifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq aw fahkum bayna naasi bil adli mooy yàlla daa indi doomu aadama ci kaw suuf ngir ak équilibre am équilibre boobu nag képp koo xam ne da nga ko fay bëgg a jëlee te yàlla bëgg équilibre ci kaw suuf ba wàcce fi doomu aadama yi wàcce fi ay yenente wàcce fi ay wàllu wàcce fi ay xob bu samaan yow nga bañ équilibre boobu daam la la sëy daal rek muy di leneen li nag lu may loo xam ne dama koy wax képp koo xam ne ci administration képp koo xam ne magistrat nga képp koo xam ne justice nga xam benn affaire li gis nga mbirum Ousmane Sonko mbirum yàlla la te Ousmane Sonko ku ko xam nga doon nañu wax naan ko songu sànq billahi wallahi watalahi barke borom Tuuba la Ousmane Sonko ku yénewu jàmm doo am jàmm ci kaw suuf yow man xam bu ñu dugg ci biir suuf da nga wéeto yàlla te yàlla dam la woon lan ana lan moo tax bara def ay tappale yéen a ngi teewlu IATV boobaa doo am tontu ndax loolu ko xanaa Macky Sall ma ko sam kenn ku nekk sa bàmmeel nga dugg nit ñi nañ dellu seen xel jàll gis nga magistrat ak juge yi administration dañ faaw ñu wax ak ñoom parce que lan la ñu war a xam ñoom dañuy jàng Macky Sall jàpp ci seen loxo yóbbu leen école bi ñuy def certificat bi ñu def bac bi nga xam ne dañ def ay concours sax ENAM ak fu ñu ko mën a defee Macky Sall fayidu leen seen bàyyi génne xaalis jox leen bàyyi seen i mbokk ñu dem ba màgg Macky Sall jiitu réew ñoom ñu nekk ci administration bi di liggéey am na lan moo tax ñu war a jël seen ngor jaay ko Macky Sall ngir neexale ko te yàlla bind leen fi ñu jaar waaye ñun dañoo jàpp ne bu Macky Sall déggul seen ceeb bu tooy loolu nag naxi bopp rek kenn ku nekk yaa dugg sa bàmmeel gis nga si Sall bàmmeel la moom dong moo ci dugg Macky Sall fekk ko fa par Serigne Niang yi bàmmeel la moom dong moo fi dugg Macky Sall du ko fekk am na lan moo tax man may jël sama bëgg sama jàmm di ko jaay Macky Sall ci àdduna bu jeex yow noppi ku ko def da nga ko rëccu ku ko def da nga ko rëccu collectif des avocats de Ousmane Sonko wax nañ ne tey ne dañuy dugal benn plainte pour li nga xam ne moom la ñu defoon muy divulguer les caractères données personnelles yu Ousmane Sonko muy li nga xam ne defoon nañ ko ci paasu Anita Diop muy données personnelles yooyu nga xam ne muy ay passeport ay carte d'identité muy pistolet muy yeneen ak yeneen yoo xam ne photo woon nañ ko dugal ko ci internet bi avocats yi wax ne dañuy def porte plainte pour loolu ban jàngat nga ci waaw xam nga avocat yi moom di leen sant ndax Ousmane Sonko suñu borom moo ko defal tawfeex ñi gën a baax ci réew mi moom la ñaandal ñi gën ci xeet wi moom la ñaandal ñi gën ci avocat yi gis nga borom bi ñi ci gën Ousmane Sonko la ñaandal moo dama ne nitu yàlla la xoolal
jamono bu nekk la fa gën mooy ànd ak moom Ousmane Sonko boo demee ci politiciens yi sax ñi gën moom lañ àndal boo gisee sëriñ si maanaam sëriñ boo gis mu ne Ousmane Sonko xool ak sëriñam nitu daara yi dañ koy bëgg ndaw ñu baax ñi dañ koy bëgg jigéen ñu baax ñi dañ koy bëgg moo tax ba Moustapha Diakhaté bari ki dem ba muy dégg naan lu mu war a ñaan moom Ousmane Sonko 50 ans yi ñu jëm jigéen bi jur li ñu moom daa jëm ndax moom xam na bu baax a baax a baax ne biir këram jigéen ña fa nekk bu sañoo am doom di ñaan Ousmane Sonko moom mooy juróom ba mu koy indi jamono bu ko leeroon bu indee jamono Moustapha Diakhaté jikko ji lay yor di xas góor ñu baax ñi di xas Touba di xas yéen a ngi teewlu IATV dana ko courtisé bi hôpital mu faatoo nit lañ bëgg ñun li nga bëgg damay xool li nga bëgg ak la yàlla bëgg ana lu moo ci yenu maanaam ak na lan moo ci war a maa nekk loolu sax dañ koy yàggatoo loolu benn ci tooñ la xam nga jàpp nañ ko dugg ko ci oto centre bi ana kan moo jël photo Ousmane Sonko ci biir oto bi ana kan moo jël ay pièces am photo ko ki ko photo ana lan moo tax ñu war a jékki-jékki jël photo yooyu gis ko ci benn passe koo xam ne kenn xamu ko passe boo xam ne jël nañ ko ku nekk yenn saa ñuy diwa comme yenn saa ñuy diwa comme loolu tooñ la boo xam ne état de Sénégal moo ko état de Sénégal dama ne la yàgg naa koy Ousmane Sonko di bii rek te pourtant ana ñi nga xam ne dañuy waxal droit ana ñi nga xam ne Ousmane Sonko waxee dañ naan Ousmane Sonko li mu wax wuru ko wax magistrat yi te pourtant tout le temps ñu gis état bu Sénégal bii di tooñ Ousmane Sonko loolu benn la ci tooñam même li ñu def barkaati démb nii génn benn secret médical am naa Ousmane Sonko li ko dal naan Ousmane Sonko mi ngi fami te tàngooram mi nga àgg ci lii même loolu état du Sénégal moo ko def maa ngi dégg procureur naan dañoo décision pour xool kan moo féete loo information boobu ñoom ci seen biir la ñoom ñoo koy def kon nag état du Sénégal yàgg naa tooñ Ousmane Sonko tooñ boo gee ma koy tooñ nag lenn dong la ci bëgg mooy légitimité tooñ diñ koy tooñ maanaam dem buñ ko tooñee sax nit ñi duñ jàpp leen ko tooñ sax ko dañaa Ousmane Sonko la rek moo tax avocat ñoom seen liggéey la ñuy def dañuy topp loolu moom suñu borom dogal na leen xarañ nañ ci wàllu code pénal code procédure pénale suñu borom defal na leen ci tawfeex ñu koy ñi nga xam ne ñooy protéger Ousmane Sonko kon loolu man rafet naa njort ni nañ dem rek comme nguur gi moom Macky Sall moo fi nekk ay ministre ñoo fi nekk loolu mën di def mooy da ngay def li la yoon may rek waaye ndax dinañ ko def wala buñ ko def sax loolu yàlla rek a xam en tout cas di jaajëfal avocat yi di jaajëfal seen capitaine maître Clédor ba xam naa fu may jeexale muy li nga xam ne lëmb na réseaux sociaux yi fan yi benn contrat boo xam ne wax nañ ne kii nga xam ne yéen a ngi teewlu IATV defal ñenn ci influenceurs yi ñu ñuy woowe influenceur bokk ci contrat boobu bu ñu promouvoir beneen homme politique bu dul Abdoulaye Sylla naka nga gisee situation boobu waaw loolu gis naa ko ci internet bi ñu bari di ci wax comme yàlla dogal na man Abdoulaye Sylla mën naa ne sama ko la dëkk xam naa tamit frère am boo xam ne jàpp naa ne liggéey yu bari moo koy def kon man jàpp naa ne ñi ma dégg ni ci wax ñëpp lenn moo ci am mooy Abdoulaye Sylla dafa am ay occasion yu mbate occasion yooyu nag ñu bëgg a dabuwaat parce que man bu yàggu doon naa ci wax muy li njëkk mooy Abdoulaye Sylla bu fekkoon ne jiite Sénégal moo ko ñor kon day def ay démarches bu yàgg ngir jiite Sénégal benn bi ci njëkk mooy élection législative yi tout récemment rek jàll ndax dégg nga Abdoulaye Sylla ci benn liste ndax dégg nga ko mu ne daa bëgg benn poste député dégg ko fenn te pourtant am na ay possibilité am na mooy bu ko neexoon mu wóñi mouvement wala parti wala coalition ñu dem naa bëgg donte day am benn député wala mu bokk ci ñi nga xam dañ leen di tudd ci législature bi ñu nekk mais defu ko bàyyi nag ba élection yi ba élection présidentielle jub si li ci des dèjà bariwul day sànni kartam nag xam nga businessman nit ñi faaw ñu xam businessman ana lan mooy seen ñoom seen objectif ci régime bi xam nañu régime yii di ñëw day jeex day jàll xam nañu tey mënut a am parrainage Abdoulaye Sylla xam nañu mënut a am parrainage fu mu koy jëlee mënut a am parrainage waaye day carte non wax ba parrainage moom parrainage citoyen moom kenn na ko fi mën na am Ousmane Sonko keneen ku dul moom da nga koy jaay da nga koy jënd te moom jënd bi li tax mooy Abdoulaye Sylla bu ñëwoon jox ma 100 000 ma pare na ko bu ëllëgee dina gis keneen pare na ko kon ay doublon lañ leen di jox ki nga xam ne moom dong la ñuy pare neel ki yem ci moom kese Ousmane Sonko la ki pare ne Ousmane Sonko du pare naa da waatal keneen
waaye nag Alaaji la yéen a ngi teewlu IATV loolu da koy def ngir jublu ci dimbali bu yàlla bu fii ak le 11 décembre ba nga xam ne dañuy tëj affaire parrainage yi dama dégg Abdoulaye Sylla ne bàyyi na candidature am daa am ko muy soutenir parce que jublu ci jublu waaw dafa am ko muy soutenir moom boppam taxu koo jóg te gis nga bis bu ñu demee ba dara desul lu ñu jëm conseil constitutionnel wala jub ci élection yi wala dem campagne dañoo dégg Abdoulaye Sylla ni finalement man Abdoulaye Sylla ABE comme ni ñu ko waxee ABC 2024 man damay soutenir candidat sàngam waaye parrainage moom mënu ko am Abdoulaye Sylla mënut a am plus de 35,000 parrainage mënu ko am fenn mënu ko am Touba mënu ko am fenn après nit ñi xamuñu ko ñàkk xam boobu ñu ko ñàkk xam nag moo tax mu doon jëfandikoo ñi nga xam ne influenceur lañ te nekk ci YouTube nekk ci TikTok ñu bare loolu nag njuumte la boo xam ne am na ci ñoo xam ne moom xamuñu ko am na ci ñoo xam ne moom xamuñu lu nekk ci biir contrat yi ñoom dañ leen di wax logo baa ngi nii présenté leen logo bi ñu jël ko taf ko seen vidéo mais nekkul ni rek la ca contrat bi moo leen dañ ko lire wala yoonu man jàpp naa ni fii ki fan yu bare da nga gis ñu bare ñoo xam ni dinañ retiré wu ci mbirum Abdoulaye Sylla mooy C50 PN boobu ñu bare daa ci retiré wu parce que ñu bare daa bokk ci li taxoon ñu leen di topp mooy Ousmane Sonko ñu bare li tax ñu leen doon topp da cee bokk Ousmane Sonko am na ñoo xam ne wax dëgg fa la ba léegi ñu ngi resté te ñu nekkoon yéen a ngi teewlu IATV salté des vidéos wax dëgg fa la ci gis naa ne mu resté fa nekkoon ku mel ni lëx la ko si ak ñu bare parce que moom li mu bëggoon li Abdoulaye Sylla bëggoon xam nga ni mënu ko am ci terrain bi mais benn pexe la doon def mooy fexe ba nit ñi di ko dégg di ko jóomee ki nga loolu nit ñi dafa ni loolu ci dëgg mooy kenn ku nekk naan Abdoulaye Sylla bu ko defee ñenn ñu bare commencé woo intéressé bi ana kan mooy Abdoulaye Sylla waaye bokk na ci li mu war a leeral daal mooy milliards yu bari yi nga xam ne moom yor na ko diggante bi Macky Sall ñëwee ba léegi ak xaritoo ak Marème Faye Sall loolu war na koo leeral ba noppi dee sax génn yoo xam nga boobu léegi coow li bari na mais doo dégg Abdoulaye Sylla wax su mel ni bare xam ne sax Abdoulaye Sylla ak moom la wala mënuwul nee naa la ak candidature am ñoru ko wala buñ jubee ci élection yi li nga xam ne moom mii ak candidat sa tax xoolu waaye daa bëgg nag loo bay ñu mu am ci boobu waaw jërëjëf sëñ Fall loolu bokk na ci li ma bëggoon na wax nag waaw mooy waa Pastef lii nag ak conseil la mu ne parce que maa ngi gis télé wala mën naa gis benn groupe média bu mel ni CFM di leen invité ba pare di leen wax ex Pastef loolu nag waa Pastef loolu leader Pastef yi nañ ko bañ parce que ñoom xam nañ ne ñoom ñooy visibilité waa ex Pastef parce que Pastef kenn tasu ko kenn mënu koo tas kon nag ñoom buñ nangu benn chaîne de télévision di leen woo ba pare naan di leen jël baat boobu di leen ko xoolee ex Pastef ñu koy nangu nañ ko bañ ku leen man di woo kenn woowu leen ngir beneen ngir Ousmane Sonko kenn woowu ko lu dul ci Pastef ñoom kenn du leen woo lu dul ci Pastef ba tax ñu leen di woo ay David El Malick Ndiaye pour man di woo dañ laa woo ndax Pastef buñ nangu ñu leen di présenté naan ex Pastef ñu di ko nangu Pastef kenn disibu ko kenn mënu ko disibu ndax ba léegi ñu leen di woo te Pastef ba tax ñu leen di woo kon loolu nañ ko bañ te ñu xam ne l'observateur moom mënut a découragé loo benn militant Ousmane Sonko ndax buñ ko mënoon def nañ ko 2019 ba léegi ñu ngi tàmbali di bureau Ousmane Sonko gis nga bërki dem la xaw ne université ñoom ñu dikk taxaw bi ñu ko def Casamance lañ jóge ba ci ma nekk ay étudiants yoo xam ne dañuy jàng am koo xam ne sax bi mbir mi xew fekk ko fa woon waa Pastef nañ bañ loolu ginnaaw loolu maa leen nuyu baax sëñ Fallou di la sant di la ziar di ziare waa àdduna bépp di ñaan suñu borom defal ñu yéen a ngi teewlu IATV waa Mali aussi di la sant di la gërëm di wax ne rek Pape Cheikh Niang la woon nekk ki nga xam ne moom mooy correspondant IATV foofu la ca Mali di leen jox dig daje rek ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah